tey jii yenn son yu ñuy génnee à travers les réseaux sociaux bu amee yenn ampleur yi influenceurs yi ñoom ñoo ci jàpp ñoo ci def liggéey bu rafet. donc tey jii c'était pas nag mon intention que ma ñëw dóor leen dóori métti mais nag temps bee ko laaj match bee ko laaj moo tax ma dóor moo tax ma dóor gum leen 3. 3 nga leen 3-1 jaañ naar métti na de. waaw 3 métti na de. te damay def lañ def ñee dugal leen. te damay dolli dañuy dolliwaat 6 laa jëm ak ñoom. waaw 6 day bëri de. maa la wax lii 6 laa jëm ak ñoom. alors félicitations ci li nga xam ne moom nga jógee moo di Zénith bi nga xam ne moom nga organisé fële ci Grand Théâtre. jërëjëf gis ne réussir nga ko à 100%. jërëjëf ambiance bi neex na lépp neex na. mais organisation bi na ngeen nga ko waajee. waaw organisation bi metti woon na donc may profité di féliciter encore sama waa label Subatel musique commencé ko ci sama DG sama producteur sama grand frère Makhtar Diop Subatel Géki le manager Prince Momar Assane Lo monsieur Fall DJ Yves xam nga Popo sa Basirou ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax ñoom Papa Samb Ismu Fadam 2 xam nga Ablaye Gueye Petit Papa Boucher Ketchup xam nga bu ma limee Subatel bépp daal maa ngi profité ci occasion bi di leen féliciter ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Indigo mooy label de production boobu ak waa Grand Théâtre organisation bi métti woon na mais après lépp coono bànneex la mu ci nekk donc maa ngi profité di sant yàlla di masawwaat encore une fois sénégalais yi nga xam ne heure bu ma wootee ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ñëw gën ma féddali gën ma wanaat seen cofeel maa ngi profité di leen remercier ñoom ñëpp. alors boo ma doon ñëw tuuti ci li nga xam ne moom loolu la gën a neex ci concert boobu nga doon tëgg Grand Théâtre lan la doon du début à la fin lan moo ci gën a neex. waaw concert bi li ma ci gën a neex ko nag xam na ko parce que nag fekk na fa sénégalais yëpp. sénégalais yëpp aussi tamit ñu ngi toog di doon seetaan. xam nga loolu boo ko laajee fii di lim lay wax mooy surprise bi nga xam ne moom la ma sama mag defal sama frère Wally Balago. que may profité ci occasion bi aussi di ko féliciter di ko wax ne Sénégal kontaan nañ ci li mu def. képp kuy jullit yor xol bu baax yor xol bu rafet di nit ku baax rek kontaan nga ci loolu mu def. maa ngi ko ci wax félicitation encore. parce que sama ndamam la. ndamam moom sama ndam la Sénégal gépp kontaan nañu. et maa ngi koy wax ne tamit frère am kontaan na ci moom trop ci surprise bi ma defal. loolu moom moo ma dàqal waaw bon pour dire vrai maa ngi doon xalaat lépp quoi maa ngi doon xalaat lépp. waaw maa ngi doon xalaat lépp. xam nga répétition yi ñi nga xam ne artistes yi nga xam ne la plupart yéeg nañ ñëw sur scène ñu ngi woon ci li nga xam ne moo di répétition bi mais Wally Balago Seck kenn gis ko ci répétition bi jékki-jékki mu ñëw ci concert bi dëgg la est-ce que xaaroon na loolu bien sûr parce que non moom ni ma ko xamee xam naa ni bu ko fi fekkee parce que bi may def Zénith dafa fekk mu nekk ci contrat wu jàmbur mais xam naa ni bu may def événement bu toll ni Sénégal Ndakaaru ñëpp di ko waaj mu fekk ci dëkk bi en connaissant Wally Balago ni ma ko xamee xam naa ni bu occupé wu deful dara day ñëw mais nag ñëw bi mu ñëw daf ma neex parce que aussi am na mbetteel xam nga dem naa ba commencé defal tuuti dem naa benn moment fooguma woon sax dina ñëw mais bi mu ñëwee xam nga surprise bu mag la ci man sama xol sedd Sénégal yëpp kontaan moo koy wax ni yàlla na yàlla wéral baatam yàlla sàmm ko yàlla may ko gudd fan ak wér xam nga yéen bi diis na yàlla oyofal ko ak sama frère aussi Carlou D moom it ñu def fa duo bu explosif moom it ma koy nuyu bu baax Baye Fall bi wax dëgg neex yàlla def nañ duo bu amul fenn suma yaay suma tata Viviane moom it aw ma fayam kooku du ma waxati ci moom ndax Sénégal gépp xam nañu relation yu ma am ak moom ak suma frère aussi suma jumeau Pama Dieng donc artistes yi vraiment artistes yi ñëw yëpp daal kontaan naa ci ñoom Pakaay Mbaye vraiment ça a été un grand plaisir moment yooyu bi mu ñëwee ndog daal dina ko dal foofu ci biir Grand Théâtre moom Wally Balago Seck pono otoom toj ci ba mu ñibbee taxi moom la daal di yéegee li nga xam ne moom moo di loolu yëpp yéene la parce que après laa yëg loolu bi mu ñëwee après ponoom xam nga kii mu génn xam nga waaw jël taxi mais loolu yëpp yéene la te nag maam Cheikh Fall nee na yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf ji mu jëf rek rafet na yitteem yi mu bàyyi yëpp ñëw loolu rek yéene la donc maa ngi koy ñaanal yàlla bu mu rëccu li ma ñëwale woon gis nañu mu jël li nga xam ne moo di jeune génération bi di def ak ñoom duo est-ce que mën nañu xaale duo de Wally Balago Seck et Sidi Diop mais loolu moom Sénégal gépp ñu ngi koy xaar ko loolu moom Sénégal gépp a ngi koy xaar donc mais loolu force la waaw duñu leen wax nag kañ la mais ku ne xam na ni Sidi Diop ak Wally loolu moom incha allah ñu ngi leen nañu bàyyi daal donnons le temps du temps donc nañu bàyyi daal ba ci kanam. lu ne mën na xew lan nga wax sénégalais yi ne Sidi Diop bu gisee Wally day mel ni dafa gis doomam wala ku gën a jege maanaam cofeel gi nga xam ne da nga koy dégager. dama ko bëgg je l'aime bien moom aussi keroog boo xoolee réaction am da ngay xam ne kii daf ma bëgg. xam nga man nag yàlla nit la daf ma def nit boo xam ni man sama xol dafa leer sama xol dara newu ci. ba pare aussi nga organiser nit ki bàyyi itam
bàyyi njabootam bàyyi ay soppeem vogue mu fees dell mu ne leen balaa maa ñëw damay dem ci Sidi loolu yéene mënul weesu loolu te maa ngi ko ci remercier bi mu ñëwee sama xol bi foo natt mbégte bi weesu na ko j'étais très content vraiment kontaan naa te dina xam nit ah waaw du ma ko wax mooy li may wax rek Sidi Diop kañ lay def featuring Faye ak Wally Sidi Diop kañ lañ koy wax bu ma ko waxee du am sens en tout cas daal xaar leen lu ne dimanche bi je sais pas xaw ma sax maag Wally li ñu def duñu leen ko wax xaw ma sax en tout cas Mar kontaan naa ci yow de te da nga xam ne kontaan waaw dañ ko fay bor dem ci benn point que ñu dégg moom benn wax ne Sidi Diop dama doon ànd ak moom muy defal yaayam man mënu maa defal sama yaay loolu tax ma jël sama yaay kàddu yooyu noonu xaw ma dégg nga ko wala dégg nga ko gisee. pour dire vrai bu ma ci soree mën naa ko tooñ ndax seetaanu ma ko man du ma seetaan yooyu démb rek maa ngi fanaan studio am benn featuring bi ma doon def ak sama frère Carlou di donc seetaanu ma ko mënu ma ci développé seetaanu ma ko mënu ma ci développé dinañ gën a am yaatal bu gën a yaatu incha allah aca gars yi kontaan naa